jërë ngeen jëf téléspectateur seen leader TV mbokk réew mi ak bitim réew maa ngi leen di nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay soxna ma yeggee mu sëñ Fallou Mbacke yàlla na yàlla guddali fanam soxna maam Fatim Mbacke Juma mu sëñ Fallou Mbacke yàlla na yàlla guddali fanam waaye damay wéyandi ak yéen mbokk yi di leen toppal actualité ndax nee naa leen man dama sopp te man fu nekk laay dugg gars yi li may faral di wax naan leen budul fii di fee budul bii di bee lan moo waral loolu tey Baye Fall bi tey ko ñu indien yi la ñëw ko ñu indien yi nag boo fi ñëwee xam ne ponk la fi toog xam ne borom koñ baa ngi fi borom koñ bi mooy kan kookoy magu ndaanaan bi di ndaanaan li nga xamante ne nii moo njëkk a feeñ ci kër gi car macha allah waaye yàlla mooy tànn yoon bi ki mu tànnal yoon di prince mbokk yi ki ngeen jàkkaarloo nag moo di Papi Ndiago incha allah dinañ waxtaan yu am solo dinañ waxtaan tamit lu bëri ci moom waxtaan ko ci prince dama koy dalal bàyyi ko mu nuyoo téléspectateurs yi su ko defee ñu jublu ci waxtaan Papi ziar naa la Baye Fall bi. maa lay ziar Fallou waaw dina jox sa wàcc waay waaw dina wax ne yow soyez le bienvenu quoi waaw dina wax ne fii sa kër la waaw fi nga ñëw rek nga war a ñëw waaw dina ñaanal jàmm dina ñaanal liggéey bi nga sumb xam nga waaw yàlla na si am jàmm ju bëri pël waaw yàlla na si am jàmm am si tawfeex li nga bëgg yëpp nga am ko si waaw gëm nañ ko te dina am incha allah ndax am nga talent bi quoi waaw gars yi moom ñoo xamul mais man xam naa yàlla xam na yow xam nga fi ñu jaar bëri na waaw di nuyu grand raa bi ndëkk di nuyu Pikine xam nga waaw di leen masawu xam nga si li jóge démb ñëpp xam nañ ko muy defee bu métti bii torop xam nga waaw mu métti ñu lool sax xam nga waaw mais sant yàlla daal. mu ngi noonu sant yàlla defet bi dëgg la métti na ndax mu ngi feeñ ci kanam yi mu ngi noonu nag feeñ na ci kanam yi ndax démb gis ngeen li fa jot a xew gis ngeen li jot a xew donte sax yéen a ngi waaj leneen waaye lu démb li noo leen ko dundee. waaw di wax alhamdulilahi rabil alamin rek waaw di wax ne maanaam yàlla bi ñu doon may day yi moo ñu xañ waaw kon nañu sant yàlla xam nga waaw di encouragé ama seen bu baax a baax xam nga di ko wax ne li ko dal nii xam nga waaw yal na ko yàlla dafal jàmm daal mooy loolu xam nga di ñaanal Arafas xam nga di ko ñaanal tamit ndam li jikko waaw ndax ndaw la tamit quoi bu dul dara xam nga waaw démb gis nañ ni mu def stade bi tamit xam nga mu ñëw bëgg làmb ji xam nga waaw def lépp li nga xam ne man sama waay war na ko def parce que làmb la sien yi dégg waaw làmb la quoi waaw mais kuñ daan nga rus comprendre nga waaw tey jii nag nit pour man am na ñoo xam ne bu ñu toppee sa ginnaaw xam nga am lu bëri luñ sacrifice ndax yow maanaam yow boo demee war nga leen woon fulla fayda ngor parce que maam Cheikh Rafal waaw déggoo ma de waaw dafa am loo xam ne maanaam deret la quoi waaw dañu dañ koy dund comprendre nga bu baax a baax loolu lañ gëm waaw te xoolal ñun mar naan duñu mos a tax naan petit ndax xam nga lu tax Fallou waaw dañuy bañ bu robinet ubbee ñu rus yaa ngi dégg moo tax ñun lépp lu ñuy def rek maanaam dañ koy def ak suñu foi xam nga ak suñu gëm-gëm waaw barke sëñ Tuubaa. su ma la déggee am ngeen lu leen métti am ngeen benn jàkkare boo xamante ne nii tamit moo ngi fi mais quel est le problème biir Pikine parce que démb man gisuma waa Pikine. non amuñu benn problème barke sëñ Tuubaa Mbacke waaw parce que boo xoolee boo ñaatee dafa nekk si combat bis muy le 7 juin mu gën a rëkk waaw presse tamit noonu comprendre nga li ma la wax Ama Baldé ñëpp xam nañ fi mu nekk Pokola tamit noonu xam nga nekk si ay jafe-jafe mais teewul xam nga ba mu wootee ñoom ñëpp génn nañ xam nga waaw ndax deret quoi waaw boo yooyu noonu waaw dañoo génn ndax deret waaw ñoom sang moo tax ñu génn yaa ngi dégg waaw mais day bis stade bi tamit xam nga amaana seen kaaram seen i nit wala seen staff mu may leen si lu nekk maanaam amul lu leen tënk ba mënuñu ñëw stade waaw mais tey ku si mel ne prince xam nga gis nañ ko mu ànd ak ëmmo ba si bunt stade beeg booy waranka xam nga mooy loolu di félicité waale booy waranka tamit xam nga di ko wax ne tamit jàmbaar la waaw xale la xam nga te si yoon la ne waaw gars yi dañ bàyyi ndaxante bi xam nga walax waaw booy bi dafa def ay preuve yu leer nañ waaw daan ay ndaanaan tegal ay série de victoire yu bëri comprendre nga waaw te kon il est temps kon tey déggoo ma de lamb jox ko cëram quoi parce que yeloon na ko am na yar bi am na teggin bi teet am na fulla bi am na fayda bi waaw boo yoree genre mbër yooyu noonu ñu nekk si biir lamb maanaam da nga leen di dooleel quoi waaw mais lamb warul nekk benn côté rek waaw. est-ce que démb li Eumeu Sène def kasewul li nga xamante ne nii moo di diggante waa Pikine ak Ada Fass ndax jotaat ci Ada Fass dina yomb. waaw ñun moom gaañ Fallou ñun nekkuñu di topp si ginnaaw kenn waaw parce que yàlla noppi na ko waaw te am nañ benn gëm-gëm boo xamante ne maanaam ñooñu si làmb pour maanaam di topp nit wala dara waaw dafa am lu nekk si biir làmb loo xam ne maanaam ñu naan koron waaw ñun loolu lañ soxla ñun loolu lañ ñëw pour jël si waaw mais ñun amuñu temps benn mbër si ay dégg waaw amuñu temps benn mbër nag waaw mais ñun daa am lu ñu tax a ñëw si làmb
couronne moo leen tax a ñëw ci làmb dëgg la sax am ngeen combat mais damaa déggoon jaay ma avance bi. waaw jaay ma avance bi li ko waraloon moo nekk lii démb li feeñ tey. est-ce que yaa ngi dégg. loolu nañ doon bañ. waaw parce que wax bu jubee rek maanaam ki ko wax li tax mu wax ko waaw moom xam na ko quoi waaw mais waxe wuñ ko pour rien que ne man la sama waay xam nga kii warul bëre kii wala kii warul bëre kii waaw mais dañ koy wax maanaam si cadre sport yaa ngi dégg maanaam dafa am bis yoo xam ne maanaam Fallou du bisu dund bisu dee la boo si dundee doo gor yaa ngi dégg waaw loolu dafa am solo torop maanaam képp koo xam ne sportif nga rek ay nit di la topp xam nga di la waaw di dee ndax yow xam nga ñu leen di wax lu ne di leen saaga di leen tëkkal fu ñu dëkkul di leen ŋàññi ndax yow benn jëmu doomu aadama tey saa su nekk maanaam déggoo ma de boo demee des si xare bi maanaam war nga wane beneen bët boo xamante ne non bu bokkul ak bi nga wane quoi. ok d'ici nag fi mu toll nii li xew démb ak d'après li nga wax lépp ni ngeen ko dundee mentalement psychologiquement ba xam ndax waaj wala pare wala mën ko sax fay ñi nga xamante ne nii moo di waa Pikine bor bi pour yéen. fay bor bi waaw mais bor bi moom déggoo lu ma wax du bor parce que fii déggoo ma ne ku si nekk dëgg la de ñun ñëpp ay mbër lañ dañuy dem wuti ji di am yaa ngi dégg mais maanaam man loolu jàppee moo ko bor quoi yaa ngi dégg waaw ndax Arafas moom ondu la fu moo ko njëkk a daan fii ni Pikine comprendre nga waaw te ba mu koy daan boobu moo ko gën a nekk xale sax waaw teewul dañ ko daan mu fëgg dem ñibbi waaw moom lam dem moom la yàlla may ndam waaw ñu koy ñaan yàlla na ko jik waaw Papi démb ban erreur nga gis ne moom la Eumeu Sène def. non man moom xam nga parfois Fall damay mal placé pour wax si yenn mbir yi comprendre nga li ma la wax waaw parce que dama yor mbër quoi yaa ngi dégg waaw mais dama dégg mu wax benn wax ko waa ne combat bi su may rakk laa koy bëreel. ba Pokola génn sax am yum ci wax. waaw ba Pokola génn am yum ci wax ne combat bi su may rakk laa koy bëreel waaw combat booy bëreeg say rakk nag maanaam du combat du nii lañ koy bëree quoi te du nii lañ koy lambee te du bés bi te du nii lañ koy bësee. lambin ba dafa des bërin ba wala taxawaay ba na mu waroon amee tamit moteewu ko wala eggale wu ko. waaw loolu moo am parce que Eumeu Sène tey jii maanaam mënul jóge si Sa Thiès ñëpp gis Sa Thiès nu mu doon leen daanaan Koréas xam nga te lépp mu leer man sama mu ñëw maîtriser ko bëreg moom daan ko bu mu gis Tapha Tine dëgg la Tapha Tine moo ko daan mais ñëpp gis nañ li fa wane Eumeu Sène amul benn combat boo xam ne mos na ko bëri si àdduna mu jël franc mu jël franc te franc lu ko Eumeu Sène def ban mbër moo ko mos a def musta am waaw kon tey jii déggoo ma de waaw nañ xoolaat affaire yi quoi waaw parce que ñun déggoo ma de ñun fii lañ dëkk waaw ñun vert rouge bi déggoo ma de moom la ñuy doxal ñun drapeau bi déggoo ma de boo ko porté maanaam yow du yow yaa tax de maanaam drapeau bi waaw moo ñu ñor. waaw dëgg la Papi drapeau bi da leen a ñor mais est-ce que du ma revenir ci Père Bécaye li mu waxoon démb la logique des sports ñu ndaw ñi ñoo fiy jëlee ñu mag ñi. waaw mais c'est la pure réalité ñu ndaw ñi ñoo fi jëlee ñu mag ñi mais du bii est-ce que yaa ngi dégg waaw parce que lu ne fàng jënd ko jeex quoi waaw dafa am yoo xamante ne nii yenn mbir yoo xam ne bu amee foofu ku si nekk am nga droit wax li nga xam ne moom nga xalaat est-ce que yaa ngi dégg waaw mais du combat bi fi jaar quoi waxuñu Arafas mënul daan Eumeu Sène ndax mbër la def na li mu war def yëpp ba mu simee ko déggoo mu la ñëpp a kontaan ba pare mu def stade bi noonu macha allah yaa ngi dégg mais foofu damay lancer waale benn message rek pour mbëri Pikine yi maanaam ñi nga xam ne ñoom dañuy dund làmb bëgg làmb ñoom bu ñu demee xool dem tribune bi Pikine bi maanaam nga xam ne Pikine toppewuñ kenn lu ndam parce que ñun ay gagnant lañ déggoo lu ma wax ñun toppewuñ mbër lu ngay daan dañu andil ñun déggoo lu ma wax ñun ay gagnant lañ barki alxuraanu karim waaw moo tax bu ñu perdee rek ñu bëri mën nañ taxaw jàpp ne waaw leneen wala leneen mais du loolu. ok Papi fi mu toll nii nag Eumeu Sène dëgg la sax duñ ne day dem fin de carrière ndax koo joxewul dépense am mënoo koo jëloo retraite d'après nag deret bee leen sonal da ngeen koy bàyyi mu continuer avancer di bëre wala jot na tamit mu noppalu bàyyi gone yi ñëw. non loolu moom mooy xool rek comprendre nga li ma la wax ndax bu muy dugg si làmb du man maa ko dugg si làmb du kenn moo ko nekk a dugg si làmb moom moo xool làmb mu nekk li mu bëgg mu dugg si. waaw kon tey bu demee bay bàyyi tamit xam naa moom mooy jël décision comprendre nga li ma wax ak ay mboqam yaa ngi dégg mais loolu noonu moom wax dëgg na yàlla xam nga mënu ma sori waa
mais d'après tamit volonté bi mu jëloon porter drapeau Pikine ba mu egsi fii ba xale yi toll si royuwaay yooyu ba egsi tamit ñoom it fii. waaw drapeau bi da ko porté. waaw si tàmbali bi. waaw mu rafet lool. waaw mais tey ñun bu ñu sañoon daal maanaam daal bu ñu sañoon ñun. waaw suñu mujjanteel ba maanaam déggoo ma de mu yees. est-ce que comprendre nga. mu ngi noonu si mujjanteel ba mu daal di yees loolu la soxla papi duma fi toog ba jug. waaw indien bi waaw mooy Mira Berlin bi rek. waaw mooy déggoo ma de Ndiol Baba. parce que maam Serafal. le chauffeur maa ngi koy wax sànq gars yi kii. waaw moom mu ngi nële. waaw tim ñun ñëpp. waaw moom mooy le chauffeur quoi. waaw moom déggoo ma de jàmbaar la te dañ koy ñaan yàlla defal ko jàmm defal ko tawfeex defal ko tasiir. waaw démb nag moom lu ko metti waaw tamit ñu koy masaw coono bu baax a baax si defet homogène bi moom xam nga. waaw mu am si lu ko metti te metti nag lu ko metti trop. waaw mais yàlla baax na. waaw mu ngi fii si ay entraînement am xam nga nekk si ruxam moog ay mboqam xam nga ñu ngi ñaan incha allahu rabi la 14 bi ñu jëm. waaw di wax ne waa Pikine ñëpp nañ génn. waaw na ñëpp génn. barke sëñ Touba. te xam na maanaam lépp lu leen mos a naqare rek maanaam moom déggoo ma ne Ndiol Baba pare na pour fajal leen ko. instant bi li leen naqari na da ngeen faj bi da ngeen koo bëgg a njëkkee ci Lac de Guiers wala. déggoo lu ma la wax ku dul Lac de Guiers laa la wax bu taxawee suñu kanam laa la wax barki alxuraanu karim da ngay pousse jàll. Fallou gaa ñi lamb daf ñu jaral waaw daf ñu jaral quoi te dañ ko bëgg barki alxuraanu karim nu mu demee tàmpi waaw nu mu demee laa la wax xoolal tàmpi soxla wuñ si lenn xoolal loolu déggoo ma de dem jàpp Lac de Guiers daan ko waaw war na ko ñun ay xale lañ. waaw papi da ngeen jël mbër moo xamante ne tey jii nii su ma doon nommé roi des arènes si logique sport moom laa koy jox moom Lac de Guiers ñu gis façon de bëreem ñu gis tamit rallonge bi nekk ci moom ñu ko doon woowee puncheur de waalo nga ni nu mu demee tàmp. waaw dégg lu ma la wax moom dama bëgg mu xam ne maanaam Dakar du saf-safaat waaw déggoo ma de li ma waxoon waajee ne sa Thiès ba passé waaw ne ko yow souvenir nga ñu ne avenir lañ. est-ce que dégg nga mu baax. dégg naa la waaye waajee sa Thiès du waajee si géejawaay. ma ne la moom souvenir la. waaw te yéen ay avenir ngeen. ñu ay avenir lañ. waaye waajee sa Thiès du bii géejawaay. moo tax ma ne la bu bis boobaa la 14 juin boobu noonu ñuy wax noonu. barke sëñ Touba Mbacke ñu xam ne mbër ñëw na. nga ni. billaay wallaay wa taalaay. ok sànq si say biir wax nag maa ngi la dégg nga ma koy cax nga ni aada sax taxu leen a jóg wala sax sóoraale woon la Lac de Guiers instant bii nii yaa ngi ma koy waxaat si samay biir yi wax 16 bi nga toog wone na ni carrément couronne bi ngeen soxla. waaw déggoo lu ma la wax ma ne waaw xam yoon bee ko gën neex gont xam fa ngay fanaan moo ko gën waaw déggoo ma ne ñu nañu créé waaw pour ñu ñëw nekk déggoo ma roi des arènes bu wóor nag billaay wallaay wa taalaay bu wóor waaw si kàttanu yàlla nga baaxam ñu loolu lañu créé waaw moo tax xoolal bu wax bëree rek jëf day làqu. ok mais papi porte bi ngeen jaar pour mën a accéder couronne bi Lac de Guiers ndax diisul Lac de Guiers ndax méttiwul. déggoo la ma la xale du sonn. déggoo ma ne xale dara diisul si moom. waaw xale loo ko teg mu tegoo ko. barki sëñ Tuubaa boo ko dox loo mu dox. wax dëgg booy bi nii déggoo la ma la amul lu mu attanul kii booy bu ndaw la. barki maam Serafal dafa teel a jël ay responsabilité nii rek. bàyyi faa yi topp si ginnaawam. mais Fallou kii 3 ans de carrière la def. mais jomam ak ngoram ak fulam ak fitam ak sañ-sañam. moo ko may lii ma am. si yaa ngi dégg te du waay di jaay si mbër fii buy tax ngemb laa la wax. cat ba si suuf. looy jaay laa la wax booy bi moo la ko ëppale aller retour. ok kon su ma la déggee booy bi moo dàq xeex Lac de Guiers moo dàq bëre Lac de Guiers. xoolal moo ko dàq xeex moo ko dàq bëre moo ko ëpp doole moo ko ëpp fit barki sëñ Touba moo ko ëpp sañ-sañ aller retour nag laa la wax. waaw. mais papi gis est-ce que gis nga taxawaayu Lac de Guiers ci biir géew est-ce que gis nga doyoob Lac de Guiers. dama ne la woon wëndi na. ah bon waaw lu ma la waxoon léegi rek dinaa la Dakar du saf-safaat parce que sëñ Touba Mbacke. ok mais bii ba si ñaari njool yi nag ndax mun nañ see xaar sëgg jàpp sigi mu jeex. dégg nga lu ma la wax sëgg. jàpp. yanu ba si kaw. dóor si suuf. mais papi yéen boo leen sëggee ndax di ngeen sigi. waaw dégg nga lu ma la wax. non Lac de Guiers boo sëggee ndax di nga sigi. Fall bala 14 juin incha allah rabi. mais am na gone gu fa duggoon mais dafa échec de. dégg nga lu ma la wax. moo tax gone gu fa duggoon échec. dégg nga lu ma la wax. moo tax ma ne l'histoire tiendra.
ah bon waaw danañ toogaat waxtaanaat. waaw ñun duñ ñoom. ok te ñoom duñu mës a nekk ñun. mais ñoom it dañoo saay-saay. dëgg la ma la ñun xam nga lañuy jooy. maanaam yéex a dugg si làmb rek. est-ce que yaa ngi dégg yéex a dugg si làmb rek. waaw mais ñoom xam nañ bu baax a baax a baax fu muy xasanee. ok mais papi qu'on se dit la vérité quoi ñu waxtaan est-ce que di ngeen conseiller Prince mu samp tànk yi xeex ak Lac de Guiers. Lac de Guiers moom la ñuy laaj ba xam ndax moom miy mag. yaa ngi may dégg. le poseur de Waalo mi ñuy wax mën a xeex. ba xam ndax moom dina samp ay tànkam jàmmaar ak Prince. mais psychologiquement combat nga koy waxee nii rek wala dafa dëggu ci yéen. dégg lu ma la wax barki maam Cheikh Fall laa la waatal Lac de Guiers moom bu fekkee ñeme na samp ay tànkam suul tànkam jàmmaar ak booyam ñun moom lañ koy laaj. waaw moom li ñu ko wax bëriwul ñëpp xam nañ ne paaree la day rasu. est-ce que yaa ngi dégg bëggul jàppat na bëggul jàmmaarloo parce que du jàmbaar lay naxante. mais nee naa ko déggoo ma de wane ginnaaw di daw. wane ginnaaw maanaam di daw ñu lay dàq ji ngay ñëw dem avertissement ñu daan la mooy jëm si yow mais nga jàkkaarloog booy bi nga foo taxaw si àdduna foo ne ak calcul boo mën a deg booy bi da lay jàpp daan la. mais loolu mais loolu luñ leen dee la wala loolu noonu si seen mën a bëre la te doole ji gisaguma ko. loolu luñ gëm la loolu lu ñu gëm la lu ñu gëm la bu baax lu nekk si ñun dëgg la parce que ay xale lañ presque yow lan lay taxaw ak Lac de Guiers maanaam si biir làmb tey jii ñu di am lenn loo xam ne maanaam da koy calculer Lac de Guiers am lenn loo xamante ne maanaam daf koy xalaatee Lac de Guiers loolu rek laa bëgg ñu wax pour lan boo bii di dof gën leen yàqu si lépp kii entraînement mooy métier am barki alxuraanu karim lekk tëdd boobu si jétt gi xamul dara niinul taxul soos loolu la booy wax niinul taxul soos barki alxuraan bu ndaw billaay wallaay wa taalaay kon ba nii jàpp ngeen ni yéen lamb ji yéen a ko moom jàpp ngeen ni yéen yéenay sax favori yéen a gën a nekk xale parce que sport xale lay àndal waaye est-ce que bee boobu la bu ñu soñoon mu nekk suba pare ngeen waaw parce que dafa am ñuy lappe waaw mais booy bi da ko mën a lancé na message bu yàgg waaw depuis ba mu daanee Mor Kang combat mi passé da ko mën a lancé na leen message ñoom waaw ñoom da ko mën a ñoom xam nañ waaw affaire yi da ko mën a maanaam boo nekkul ci biir lobby bi doo mën a comprendre. ok lamb bi léegi lobby la. waaw lobby la lamb dafa may lobby. waaw dafa may lobby. mais lobby bi nu mu demee papi. waaw lobby bi lobby la rek waaw mais nag ñun ñu ngi xëpp suñu bët di xool. waaw tamit dañoo sàngu nii rek mais man nelawuñu si dara. ok mbirum lobby dafa feeñ démb ci combat Eumeu Sène Ada Fass bi wala. en tout cas daal dama la mën a xamal mooy ñun ñoo ngi suñuy bët ñoo ngi xool jaxara ñuy gis. mais Eumeu dafa mel ni Ada Fass da koo daan ba pare nangu ay xaleem nangu sax ay fansam ndax xale yi ma fekk fii léegi maa ngi leen dégg ñuy Ada Fass bu neex bu saf sax. booy waaw maa leen tëbal maa leen dàq sax. nga dàq leen. waaw danañ loolu noonu déggoo ma ne bu mu jëm kaw bu mu law fii. fii borom dëkk bi la. waaw fii boo ñëwee déggoo ma de miir la Berlin bi rek ngay wax. waaw Dangote bi. moom ngay wax. ok li ma jaaxal noonu xale yi naan Ada Fass yeneen xale yi nekk yeneen i gox noonu nañuy waxee Prince mais ñoom ñooñu xale yi di tudd jar na ñoo bàyyi xel bu baax ah. waaw parce que ay ndaw lañ. parce que tey déggoo ma de ay ndaw lañ yoo xam ne maanaam dañoo war a góorgóorlu bu baax a baax. waaw gën a bàyyi xel ko waa parce que boo nekkee ndaw tey jii suñu borom am lu mu la cëralee waaw da nga war a xam ne maanaam nekkoo quelque kilifa nga comprendre nga li ma la wax waaw foofu lu la war mooy maanaam nga toog boof comprendre nga waaw xoolaat bu baax waaw loolu la ko waa reculer premier sauter lañ wax dama aram day dem wax ne foofu nga war a toll quoi parce que day dem instant boo xam ne nekkatul yow kese yow nit ñu bëri nga parce que boo demee ba tey bu la lara méttee tey métti jàmm gan métti géejawaay métti Fass wala Parcelles kon tey jii xam nga am na yu bëri yoo xam ne maanaam waratuloo ko wax de boo siy dugg tamit na nga ko xoolaat bu baax a baax am solo. kaddu yooyu yaakaar naa ne am na solo conseil yi tamit jaar na yoon rek papi du ma téye sa temps nag damay bàyyi rek nga daal di tàggatoo waxaat ak waa Pikine rek. waaw Papa Jawa maa lay siyaar waaw Papa yow bu ragal dara ñu lay ñaan champion mag la Papa ah. waaw Papa Jawa waaw moom it jàmbaar la champion la waaw booy bu ndaw la am lu mu bëgg tamit nekk ndaanaan ku la fadarin waaw di jàppale moromam di daan naas waaw moom day wax lu néew jëf lu bëri waaw Papa Jawa
mais en tout cas daal moom séjour royal bi da ngeen ko teel a installé fi nga xamante ne nii mooy seen koñ Papi Ndiago boof toog. waaw mais loolu wax la waaw mais dégg nga ma ne loolu wax la waaw moom daful jën a jàpp ko waaw moom xam na ne ñun nii lañ ko sant barke sëñ Touba Mbacke fii àdduna yàllaa ko moom fu waaye nekk am na ñu nekk feneen bëgg la est-ce que comprendre nga ne ndax xol suñu borom ba mu koy defal doomu aadama tànn loo newul yow nii moom mooy xool ku ko neex mu boole ak moom xam nga mu boole ak moom ngeen di jëflante ba rafet comprendre nga li ma la waaw mais bu dee luñ fi wax yëpp tamit xam nga lu baax la ñu sante ko yàlla suñu borom xam nga bu dee dem lu bon la ñu ngi jégalu te xam ne xam nga ñun matul comprendre nga waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp xam nga di sant suma sëriñ maam si Anta Mbacke borom Daaru Salaam waaw dama taay di ko wax xam nga di wax na gaa nañu waajal magal Daaru Salaam bu baax a baax a baax a baax waaw ndax Daaru Salaam xam nga suñu kër la waaw ñun wax Daaru Salaam lañ ko waa Papi Ndiago mooy annoncé magal Daaru Salaam moo tax ñu ragaluñ dara waaw maam Cheikh Anta Mbacke borom sañ-sañ waaw ginnaaw raay ñi woo ñëpp waaw moom kilifa la mais da ngay woowaale gars yi c'est seen leader bi tamit seen leader TV. waaw di waale seen leader TV di jégalu waat bu baax a baax waaw di wax ne seen leader TV yàlla na fi yàgg xam nga gën a yàgg gën a kawe waaw gën a nekk mu dem ba nekk ay télé Fallou Ngom di ko doxal bi mu ko neexee barke sëñ Touba te yàlla mën na ko xam naa dina ko def waaw noonu la demee nag di ñaanal Sénégal jàmm di ñaanal Pikine jàmm xam nga di wax ne tamit Boña bis bu mu jëm muy la 7 juin boobu noonu ma ko rek bis bu am solo ngi noonu. bis bu am solo tamit bis bu ñor waa Pikine xam nga waaw di ko ñaanal tamit jàmbaar jooju boobu ba léegi gis nañ xam nga boo ko xoolee xam ne muy liggéey barke sëñ Touba sa waay mooy yaakaar combat bi nii rek waaw na ñëw ñu leeral ko capaa coli bi dëpp ko waaw la 14 juin la da guerre pa rasu ñëw pa arrière borom ndel bu rëy boobu noonu ñëw ñu daan ko ba toog si biir bi waaw après mooy loolu. porteur de voix nga ban message la ngay lancé ñi nga xamante moom mooy jeunesse bi. waaw jeunesse bi moom à chaque fois boo gisee damay def ay émissions yu bëri di lancer message parce que ñun tamit munoo wax jeunesse bi ba génne si Papi Ndiago xam nga wala nga génne si keneen ak keneen kon ñu ñëpp ay jeunesse lañ waaw li ñu war nag mooy li pro wax rek waaw mooy maanaam bu ñu yàkkamti suñ dara yaa ngi dégg waaye bu dara tax tamit xam nga ñu jaay suñu ngor yaa ngi dégg nañ góorgóorlu nekk si li nga xam ne si la ñu war a nekk yaa ngi dégg suñu borom yàgg dinañ fekk si comprendre ndax fii tamit maanaam alal du dara li ma koy jàppee Fallou Ngom li ma lay wax rek nit loo bëri alal benn kër ngay am kër gi lu mu rëy benn néeg nga si am néeg bi lu mu rëy benn matelas nga si am te matelas bi lu mu rëy Fallou benn côté rek si tëdd waaw kon tey nit waaw war loolu bu xoolee loolu rek dara waral doo tax mu war a mën a def lenn loo xam ne bu toogee wéet moom sax dina xam ne maanaam li mu def nii nekkul si dëgg yàlla sant ko gërëma ko na ñëpp liggéey ñu ne wax dëgg ne yàlla ay ndaw lañ ginnaaw raay bi ñu dëkk nii waaw ay jàmbaar ñoo fi nekk ay liggéeykat yoo xamante ne maanaam balaa nga doon xam tey ji fajar jot ba nga dem taxaw si passerelle bi wala nga dem taxaw si tunnel bi waaw nga gis suñu yaay yi suñu maam yi suñu mag yi suñu rakk yi ñu ngi xëyee di dem di liggéey comprendre nga la wax te malgré sax defal nañu fi kii bi raay bi mur bi gis nga nu mu demee nu ñu defee mur séparation bi teewul day métti dañuy jéggi ay pont yu sori yow ñëw nga fii waaw pont bi dañu koy jéggi suñu maire bi daa ñuy wàcc point bi rek day fekk seen condition yëpp day jeex waaw mais teewul xam nga dañ koy jaayante mais waaw ne état bi gëstu ginnaaw raay bu baax te xam ne ginnaaw raay si dëkk bi la bokk parce que ay ndaanaan yoo xam ne fii lañ jógee fii nga gis nii yaa ngi dégg bu baax ay ndaanaan kullu fadarin yoo xam ne fii lañ jógee waaw nañ ñëw gëstu bàyyi xel waaw te xam ne tamit si société bi lañ bokk loolu la ko waa di tamit di wax sama futur maire bi nga xam ne maanaam dama bëgg mu teew muy Atanaan ak ñoom Pël Sow ñoo xam ne ay ndaanaan lañ dëkk si koñ bi yaa ngi dégg bëgguñu dara yi lu dul ma la soog waaye avancement koñ bi jeunes yëpp ma la soog waaye nekk si bonne condition liggéey ñëpp am jàmm Atanaan moo bëgg ku lu kuy jeune fii nii déggoo ma ne nga bëgg lu baax bëgg ginnaaw raay nekk si kanam élection maire bu jotee nañ ko sànni carte parce que si maire bi fi nekk nii tàngul ñàngul bilaay doorul faywul ah mooy loolu